أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki groupe ahlul quranul karim, ñoo ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek ànd ak yéen tàmbale téere bi di sunu téere maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ñu koy tuddee zajrul qulub an hubbi daaril xalub. gannaaw benn pare ci téereem bu tedd boobu di riyu dhamaan fi mawlidi sayidi bani adnan nuniya, fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw tàmbali ak yéen téere bi di zajrul qulub. fa tabarakallahu ci muqaddima bi mu ngi wax moom sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne hadihi qasidatun yatta'izu biha man arada allahu itti'aadahu a'aazana allahu min alhiqdi walfadhaadha nazamaha alabdu aljani arraji afwa mawlahu alhaani ibni Usman salaka allahu bihi ahsana almasalik wa sammaytuha zajra alqulub an hubbi daari alxalub wa xafira alsalikina tariqa alaarifin fa qultu mustaciinan bi rabbina alwahaab wa huwa alhaadi ila daari sawaab. fa tabarakallahu loolu mooy muqaddima bi, mu dugg nag ci téere bi tàmbale ko ci bayit bi di hali dahru in taara alxuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu. téere bi lu muy jàngale mooy sun maam Cheikh Seydil Hadji Malick daf ci waaraate, ndax nee na xasida la boo xam ne képp koo xam ne yàlla namm na sag waaru rek dang ci waaroo. fa tabarakallahu mu nekk téere boo xam ne téere bu ama am solo la, mu tuddee ko zajrul qulub an hubbi daaril xalub. di téere boo xam ne dafay jàjji xol yi walis ñuy sopp kër gi nga xam ne kërug war la te moo di àdduna. fa tabarakallahu mu nekk téere boo xam ne itam képp koo xam ne sóobu nga yoonu mbaax boo jàngee téere bi dana la dëgëral ba nga mën a sax ci yoon woowu, topp yoon wi nga xam ne mooy yoonu gaay yu baax ya. fa tabarakallahu kon téere bi daal dafay jàjj xol yi walis ñuy sopp kërug àdduna gi nga xam ne kërug wor la. sun maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne halit dëhru déet jamono ngay firee, halit dëhru déet jamono yatiibu di mën a teey intaara ndem naaw na alxuraabu baaxoñ bu ñuul bi. wa jaa dikk rasulul mawti ndawal dee yanuubu di wuutu baaxoñ bu ñuul bi baadu gannaaw bi nga xamee ne naaw na. loolu waxin la, lim bëgg wax foofu mooy ndax jamono dana mu mën a neex, dana mën a teey, dana mën a neexati su fekkee ne baaxoñ bu ñuul bi naaw na, te mooy ngay dund ba dem ba karaw gu ñuul gi nekkoon sa bopp dem. wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu, gannaaw bi karaw gu ñuul gi demee moom lay nidoleeg baaxooñ bu ñuul bi. karaw gu ñuul gi bi mu demee lan moo ñëw wuutu si ko mooy karaw gu weex gi. karaw gu weex gi moom lay nidoleeg ndawal dee, ndax karaw gu weex ci bopp lu muy tettale dafa mel ni kii moom daal yàlla ko yónni mu ñëw di la xamal ne dee jot na kat. sun maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne halit dëhru déet jamono yatiibu di mën a teey, di mën a neex intaara ndem naaw na alxuraabu karaw gu ñuul gi. wa jaa dikk rasulul mawti ndawal dee mooy karaw gu weex gi bi jaw bi yanuubu di wuutu
karaw gu ñuul gi baadu gannaaw bi nga xamee ne naaw na dem na moom karaw gu ñuul gi bu boobaa kat dund gi dootul mën a neex boo dundee ba sa karaw weex tàll boobaa dund gi mën a tut a neex ndax heure bu nekk xamal ne dee gi moom ñëw na mu teg si ne araka nasita al mawta wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahri al mamati nasibu maam ne araka gis naa la yow mii kat nasita yaa ngi fàttilu al mawta dee nasita fàtte nga lanu koy firee waaye doo ko firee fii nasita fàtte nga nasita yaa ngi fàttilu ndax kat dee kenn du ko fàtte danga koy fàttilu ndax heure bu nekk yaa ngi dégg ñuy tàgge kon fàtte woo dee waaye danga koy fàttilu dee nag mooy nekk ci loo xam ne du la jëriñ gannaaw boo dee nekk ci lu la neex di def ay bàkkaar bu boobaa kat yow mel na ni danga fàtte dee te fàtte woo dee danga koy fàttilu araaka gis naa la nasita yaa ngi fàttilu almawta dee tawal mawtu dee moomu ngay fàttilu Maodo nee na dee moomu kat mawridun ak rotuwaay la fa lil kulli ñeel na képp kum manti doon nasiibu ak cër min bahril mamati boobu tukkee na ci géejug dee gis naa la kat yow mi yaa ngi jéem a fàttilu dee te dee kat moom ak rotuwaay la boo xam ne moom daal ak géej la rek moom dee géej googu nag amul kenn kum manti doon lu dul ne am nga sa cër moom daal géej la goo xam ne ku si nekk am nga fa kaas boo xam ne yaa ko war a naan moom dee kullu nafsin daiqatul mawti kullu shay'in halikun illa wajha fa tabarakallahu dee ngi noonu kenn du ci mucc araaka gis naa la nasita yaa ngi fàttilu al mawta dee wal mawtu te dee moomu ngay fàttilu mawridun rotuwaay la fa lil kulli ñeel na képp ku manti doon nasiibu ak cër min bahril mamati boobu tukkee na ci géejug dee maam teg si ne ala kullu mawludin fala shakka annahu yusallimuhu ya dal habibu sha'ubu maam ne ala waawee kullu mawludin ala waawee bu la neexee nga firee noonu bu la neexee nga ne ala boo yégul ma yégal la ala waawee kullu mawludin képp ku ñu jur fala shakka amul benn sikk sàkk ne annahu naka moom yusallimuhu dana mu nayu si ko sha'ubu deeyi yaa dal habibu yow bi le soppe moom daal képp ku ñu jur képp ku am ndey baay képp ku ñu jur Maodo nee na amul benn sikk sàkk ne bis dana ñëw dee na la salaamu aleykum te bu ne la salaamu aleykum dang ne ko wa aleykum salaam moom daal bis dana ñëw rek malakal mawti fëgg sa bunt manta ñàkk ala waawee kullu mawludin képp ku ñu jur fala shakka amul benn sikk sàkk ne annahu naka moom yusallimuhu dana mun na yusi ko sha'ubu deeyi yaa dal habibu yow bi le soppe kon daal waajal rek toog di ko xaar noo koy waajalee nag mooy nekk ci li nga xam ne moom mooy la neex yàlla ala kullu mawludin wa in taala umruhu sa yad'uhu daa'i hulkatin wa yujibu maam nee na ala waawee kullu mawludin képp ku ñu jur wa in taala donte yàgg na umruhu dundam sa yad'uhu dana mu woo ko daa'i hulkatin aji woote jëmee cig dee te bu ko woowee wayu jiibu dana mu wuyu nee na daal képp ku ñu jur ak nu dundam yàgg bis dana ñëw daal aji woote jëmee cig dee woo ko te bu ko woowee dana mu wuyu ji moom daal boo dundoon junney at boo dundoon ñaari junney at boo dundoon juróomi junney at bis dana ñëw daal malakal mawti ñëw ne day jël sa roox te dana ko jël par la force manoo ci dara mu teg si moom maam ne wa iyaaka tadbiran fa ma huwa nafiun wa sallim ila allahi al umura tatubu maam Maodo ne wa iyaaka maa ngi lay watti ndikaloo tadbiran pexe ndax fa ma huwa déet pexe mooma nafiun muy aji jëriñ wa sallim na nga jébbal
al umura mbir yépp ilallahi mu jëm ci yàlla tatuubu ngay tub nag yow di dellu ci yàlla maa ngi lay wattandikuloo daal di pexe mbiram yàlla mu ne nga bëgg see dugal say pexe bopp nee na loolu maa ngi la koy wattandikuloo lu ne nga bëgg koo sottalal sa bopp mënta nekk jëlal mbir yi delloo ko ci yàlla jébbalal mbir yépp yàlla nga toog xaar ana lan la yàllay def waaye doomu aadama mënta sottal dara ci lu dul ne dafa neex yàlla kon jëlal mbir yépp jébbal ko yàlla toog